te itam daan na wax ni nee na koo xam ne xamewuloo luy bakkan ak seytaane, xamewuloo luy baneex ak aduna, nee na boo demee ni danga bëgg faj ruuxu nit ñi rek nax nga sa bopp. ndaxte ay yëf la yoo xam ni iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa kayfa al xalaasu wa kulluhum aadaayi. am na ku ma ci bind lettre gannaaw gàmmu gi ndax li ma wax ni seytaane état d'esprit la mu ni te yàlla tudd na seytaane def ko jëmm, man ma wax ni état d'esprit la, moom loolu daal mel na ne xaw na ko jaaxal. mais yow pour lu la gën a yomb ak lu la gën a jege bul seet seytaane am na wala amul, seetal sa état d'esprit rek fu mu toll. kii moo la gën noppal, li ci def nga wute ci ko dépense boo yóbbu sa kër. waaw waaye booy wut seytaane ndax li ko yàlla tudd doo dox benn koñ ba dajeeg moom bu ca sonn la. waaw maa ngi laa ñaan bu ca sonn, li ci def wute ji ko suukar boo jox sa njaboot wala café moo la gën a noppal ngay seet fu seytaane nekk ak nu mu mel ak lu muy def ak lu muy wax doo ko gis. état d'esprit bi ci yow rek la ñuy seet. waaw boobu rek moo mat a bàyyi xel. dëgg la mag ñi daañu di melal pour won la ni daa fonk nit te fekk na xelam àggul ci sax mu war la yëg. moom la ñuy melal ni seytaane dafa amee laabu fas, laab yu bare comme laabu fas. benn nit yàlla bu fonk boppam romb ko ni ko xanaa danga am ay fas, mu ni ko déedéet, laab yi ma laabe nitu yàlla yi la. waa ji ni ko am na ci laab yu dëgër yu mag, mu ni ko kii pour ñu mag ñi la. am na ci laab yoo xam ne xaw nañu dëgër waaye maguñu, mu ni ko ñii ci ñi digg doomu la. am na ci laab yu tuuti yoo xam ni mu ni ko ñii nag ci way seggaan yi la. waaye ji di nattu boppam ni ko waaw diw, tudd boppam ni ko waaw diw nag ana laabam. mu seet ko ci bàggal ni ko kooku amul laab, dama ko mos ñandu rek.